mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu waa réew mi yëpp di nuyu jullit ñëpp xaasatan nag di nuyu waa Daarul Muhibbina. maa ngi bëgg a sànni ay kàddu ci avant première siyaare Ngodiba Souleymane Ba porte parole Daarul Muhibbina. maa ngi nuyu ñëpp di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin wahdahu wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di wax mbokki julli yeeg mbokki taalibe yi siyaare Ngodiba 2024 jàpp nañ ko le 13 janvier ci weer wi teru bees nii tey di benn fan. di fooglu nag ci ñëpp ci jullit ñëpp fuñ mën a ne ci réew mi ñuy sàkku ñu teew si ñu bokk ak ñoom bés bi ak guddi ga ak yool beeg tuyaaba ji ndax bëggoon nañ ko partager ak ñëpp. te kat daan naa dégg ci Thierno Assane Deme mu ne sëriñ de du yàkkale da ngay teew rek mu tibb defal la. teewul nag yàlla mbaaxam gi moom mën naa jottali kenn ku nekk ci mbëggeelam ak ci jubluwaayam ndax ngànt mën naa xam te fekk waa ji bëggoon a ñëw waaye li wét daal teew si gi wóor na lool te baax na ndax da nga gis da nga xam. maa ngi koy yëkkati nag ci ndigalu xalifa bi Cheikh Ibrahim Ba mi nga xam ne moo ma def may porte parole Daarul Muhibbina te fekkoon na it baayam defoon ma ko waaye bi mu ñëwee mu wéyal ko. maa ngi koy ndokkeel di ndokkeel muqaddam yëpp di ndokkeel taalibe yëpp di ndokkeel mboolem jullit ñi rawatina nag daayira yi ak fédération yi ñoom ñëpp ñu ngi sàkku ñu taxawaay boo xam ne taxawaay bu mucc ayib lay doon boo xam ne dina jëmmal mbir mi ak bés bi. maa ngi koy defee nag fii ci sama kër ak góor gu ñaaw gu ñaaw xaas Malick Touré moom baax na macha allah waaye nag moom dama ko xaw a yeb ndax sama sët la. di ko ñaanal yàlla nag ci taxawaay bi mu taxaw ci biir Daarul Muhibbina nga xam ne lépp lu ñuy def rek mu fexe jëmmal ko wane ko ba ñëpp gis ko te muy itteem guddi ak bëccëg. ndaw la yal na ko yàlla def mag te def ko mag muñ barkeel. ñu ngi wax nag gox yi nga xam ne waxoon nañ ko ci CRD bi ci gouvernance Kaffrine ñu ngi ñaan wax ji may wax dafay feddaliwaat jëf jooja fàttali lay doon ci jàppalante bi ñuy jàppalanteeg ñi war a jóge ko ci seen dëkk yi jëm si Ngodiba ci siyaare bi. ñoom ñëpp dañoo jóg rek jëm si ci yàlla rek a leen tax a jóg ndax ku nekk dana bàyyi temps bàyyi këram ngëb as lëf ci xalal bëgg ñëw jokkoog sëriñ bi jokkoog nit ñi ak taalibe yi saafaante ak ñoom te du ci séentu dara lu mooy pay ak yàlla. kon ñi ngi ñaan ñoo ñëpp ñu yombalal leen ci buntu yëpp nag xanam yëpp moo xam douane yi la gendarmerie police la eaux et forêts la ñu ku mu mënti ki doon contrôle économique ñëpp lañuy ñaan ñu xoyafal seen loxo ci bés boobu ngir ñu mën a jàppale nit ñi. dëkk bii nag dëkk la boo xam ne bàyyee ko tànnal boppam wax dëgg yàlla muy tànneef boo xam ne dëxal nañu ci loo xam ne su duudoona dañuy wax ne jaamu yàlla moom dafa war a jaamu yàlla ba xëy dee fa'bud rabbaka hattaa yaatikal yaqiin bu duudoon loolu li ñu bàyyi ñes dig ci kilifa yi ñuy jiite rek doyoon nañu jafandiku ca loola. waaye loolu nag lañ ci bàyyi wax lim ci jublu maanaam duma ko xam waaye gëm naa ne rek buñ leen toppee teg suñ tànk fañ teg seen tànk ñun ñëpp dañ booloo duggaal jànn loolu mooy wax ji. kon ñi ngi woo ñëpp ñi ngi woo nag autorité locale yi ñi ngi woo ñëpp maire yeeg préfet yeeg gouverneur ak sous préfet commandant brigade gendarmerie police ñëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw fekk leen ci bis bi dimbale ñu ci nit ñi ndax nag mbooloo moo xam ne yàlla def na xamuñ ci administration dara dañuy yomba trappé ci yu bëree bëri su ko defee ñu naxanteeg ñoom rek wan leen ne nii la. li gën a am solo nag bés bi nga xam ne ñu ngi koy def wax dëgg yàlla baax na lool ñu teral kilifa diine yëpp bépp kilifa diine goo xam ne jógee nga ci sa dëkk jiite mbooloo ak tariqa boo mën a ne dikkal Ngodiba rek ñi ngi saafaante ak yow ñi ngi lay tatagal ñi ngi lay dalal lu sikk ca loola rek jéggal ñu ko xam ne mbooloo ko waral waaye du suñ bëgg-bëgg du suñu yéena. ñi ngi ñaanal nag bépp xalifa ak foo mën a ne yal na yàlla dimbale la ci sa caawa dimbale la ci sa mbooloo
jubal leen te jubale leen yàlla mën na ko yàlla def ci barke alquran karim barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe naa ne avant premier bi loolu rek xaw na cee doy waaye daal mënu maa wax lépp ndax bis baa ngi ñëw te dañ caa war a wax kon maa ngi waxaale ne daal ñu ngi leen di woo ñu ngi leen di séentu ñu ngi leen di dalal ñu ngi leen di fuuglu ñu ngi leen di ñaanal yàlla képp ku fi dikk loo fi mën a àndaale bu du dog ak bokk du mooy yàlla yal na la ko yàlla defal waaw ak kum mën a doon foo mën a jógee su fekkee li la fi indi du dog ak bokk du mooy yàlla yal na la yàlla fajal soxla soosu ak lu mu rëy rek képp ku fi dikki nag di ñaan it ñaan goo fi ñaan yal na la ko yàlla nangul yaara bi barke alquran barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam bii mooy juróom benn fukk ak juróom ñaar mooy juróom benn fukk ak juróom ñaar biñ ko commencé ak léegi benn xat rek lañ ci defoon boo xam ne bi bàyyi sampee xalifa bi bees at moomu defuñu ko woon waaye ca déwén sa lañ ci am ndigal ñu ebal Seydi Aliou Cissé mu ñëw fi moo ko jiite mbooleem doomi bàyyi nag ak toppam mi ñëpp taxaw nañ guddi ba xalifaam yi yëpp taxaw nañ guddi ba muqaddamam yi li ci ëpp yëpp yu dëkkee ci biir Sénégal taxaw nañ guddi ba wala boog li ci ëpp taxaw nañ guddi ba wax dëgg yàlla guddi ba moom dogit la ci mbir na Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahima Niass nee na ngodi ba mooy Madina mooy ngodi ba boobu taarix li ma ci wax rek am nay jamono benn sërif bi nga xam ne moo utoon xalifa Cheikh Ahmad Tidiane ci Faas ñëw Kaolack ñëw Madina ne Alaaji Abdoulaye dafa bëgg a bind taarix ci Baye ba Alaaji Abdoulaye ne ko waaw mu ne ko waaw kon déglu ma danaa la xebal ci ay dëkk mu ne bi mu ko waajalee mu boole ko Thierno Assane Deme ak Aliou Diagne ne ko kaay leen ànd ak ñii dem leen Taïba su ngeen fa bàyyee ko dem leen Koosi su ngeen fa bàyyee ko dem leen Ngodiba ñetti dëkk yi laa leen tànnal yaakaar naa bu ngeen fa demee bu ngeen ñëwee da ngeen mën a jëmmal Baye waaye macha allah bis bi ñëwee Ngodiba tàkkusaani heure bii la woon waaye mbir mu rëy la woon waaw keroog xalifa bi Cheikh Alaaj Baaw ba def na lu rëy ndax dugg na ci néegam xooñu ñun waxambaane yëpp boobu waxambaane la mbooleem lu nekkoon ci néegam rek mu génneloo ñu ko du lal ba du téere yi du yére yi du bépp bagage bu mu am ak li ci ruq-ruqaat yeeg yëpp waaw génne ko ne Baye Aliou Diagne moo ko wax foofu keroog ne ko sëñ bi nañ delloo bagage bi ci néeg bi mu ne ko déedéet génne naa ko te Baye rek tax mu ne ko waaw Baye moomum néeg bi yow moomoo ko néeg bi néeg Baye la su Baye ñëwoon ak njabootam bu néeg bi feesee ngay génn su andi woon njabootam ñëpp dugg sa biir kër sa kër néeg yëpp fees sa njaboot gi yëpp dañuy génn kon néeg bi néeg Baye la Assane Deme ne ko wax na dëgg Alaaji Baabu delloo ko mu ne déedéet benn taalibeem bu ñëw Alaaji Handala Càll ca jamono jooje moo yëkkati ñaari junne na jot naa bagage bi jox ko sërif bi ñu roñ bagage yi delluwaat ko ci biir kër gi loolu li mu doon wane rek li ko Baye jaral la li mu wan wax waa dëkk bi keroog ku ne ci dëkk bi loo man loo xam def nga ko keroog muy bis boo xam ne bis bu kéemaane la bu kenn dut fàtte taarix du ko fàtte ca suba ga Alaaji Baabu ne nañ dem ci Alaaji Abdoulaye ba xam nettali nañ ko liñ fi jëlee wala ndax ba mu fi xebal yéeg lu wut ko bañ demee ba nuyu ko dafa ne ko sërif ba nag ma nga kër Assane Deme kaay dem nga nuyu ko danaa ko woo bala ngeen a xegg bi ñuy ñëw dañoo fekk Thierno Assane Deme ak sërif bi ñu ngi taxaw ci buntu kër gi di nekk Alaaji Baabu ba ñu ànd ak moom tatagal ko dugg ci biir kër gi waxtaan mu ñu ñaanal ko yàlla yooyu yëpp wax dëgg yàlla macha allah yàgg na ci Ngodiba nag ndax Ngodiba en 81 Baye bi muy yeble naka la tuddati Risatol Pa Omar Joola moo amee woon toolu Ngayaan amee toolu Risatol muy toolu ceeb biñ demee Baye ne sëñ Aliou bindal taalibe yi leetar ñu dem góobi sama tool ba sëñ Aliou bind leetar xoote keroog ba ñuy dem Medina ñun ñaari dëkk ñooñu jiitu mooy Taïba Niassène ak Koosi Ngodiba leen ñetteel muy fukki nit ak juróom man ca laa bokkoon ku ñuy wax Kab Mbeng Baba Wilane Amadou Ndaw Modou Habib Ba ñun ñi ñoo demoon xam fa diir bu yàgg xamul lekk nag xamul naan moom ceeb bi ñuy góob ci la ñuy dóor ba mu mokk ñu bees ko tànk ci ndoxam géej gi def ci kaw diir gi fam ki ceeb bi sotti ci su baxee ba ñiis maanaam ni mën koo lekk ñu yàq ko loolu lañ doon lekk amul xorom amul rënd amul dara loolu lañ fa nekkee woon loolu nag dama bëgg wax ne xol buñ tàggat ba man ko rek sañ ngaa wax ne borom gëm na yàlla te loolu dund nañ ko kon Baye ba mu dalee reconnaître Ngodiba yàgg na lool ba mu leen xooloo it départ leen ñoom baatu ñu ñëw fii Saalum Diané toxu si Ngodiba te ñoom Alaaji Saalum Alaaji Maas yëpp Ngodiba lañ juddoo Katakel lañ juddoo de mooy ma ngeen baal ma Katakel lañ juddoo waaye dañu jàngi woon gàddaay dem foofa
bañ fa sancee dëkk Baye moo wax Baye Alaaji Saalum ne ko gàddaay leen ngeen dem Ndoukoumane keroog bañ ñëwee Ndoukoumane Baye la mu waxoon ba bis yàlla tey bés bu ne dafay gën a bees moo tax mu bëgg a wax ne dëgg la dafa am loo xam ne ñun sañuñ ko ñemewuñ ko ñun moom wax dëgg yàlla li wétt wóor mooy mel nañ meloon ak lañ ñu xamee rek mooy suñ mbir waaye amuñ dara luñ ma bakkan nag xam na solo lool ci jëmm ji waaye daal ñu ngi ñaan yàlla niñ notee suñuy bakkan ba wéy ci ndigal ñu ngi ñaan yàlla may ñu wéyal loolu suñuy doom ak suñuy sët ba pencam yàlla ñun dëkk di nekk taarix rek. ñu ngi ñaan yàlla nag yal na yàlla barkeel leen ñoom ñëpp yàlla bu benn tarqis xam ci yoon wi taxawaay bi yàlla bu mu jeng yàlla nay jub kocc ba pencam yàlla yàlla nay ko yàlla di tànn ñu jubal rek daa iman ci pays mbayeen bii nag ak bépp pays bu ko sàkku ñu ngi koy ñaan yàlla. ñu ngi lay ñaanal yàlla it bu dee amul beneen laaj ñu ngi lay ñaanal yàlla ndaw nga yàlla na la yàlla def mag li ngay taataan lépp loo bëgg la di nga boo ko bëggutoon doo ci sonn nii di ko taataan di ko déglu di ko xoolaan loolu loo bëgg nga koy def waaye loo bëggut du la jaral sax poussé ñaare li jaral loo di jaral loo xalaat ak nag sax di xalaat lu koy doxal loolu mbaax la rek yàlla na moo la gën a baax yàlla la tànnal boppam melale leen noonu mën na fee romb yàlla na fi romb barke alquran barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam baana allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam yàlla nañ ci àgg ci bis baak jàmm fekkee ko jàmm ñi ñaan képp ku fi ñëw rek yàlla na nga kontaan boo delloo yàlla na nga xam mébétam del siwaat ci barke baay ak baayam salaamaaleykum wa rahmatullah